salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum Mame Ndiaye Savon yow ak Fanta Mboup seen defante yi ngeen di defante na ngeen fexe ba na yem biir Dakar bu leen ko yóbbu Touba. ñeene ngi naan ay airtime ki naan fuddam bi comme diwtiir ki naan fuddam bi dafa ñuul ki naan ki koy defaral baaxul yéene ngi defante lu ngeen mën mais li ngeen di defante fexe leen ba yemale ko biir Dakar bu leen ko yóbbu Touba parce que Touba yëfu jaaxaan yooyu amu fa. Touba yëfu jaaxaan yooyu amu fa. seen defante bi ngeen di defante na yem Dakar bu mu dem Touba beneen bi ci tegu mooy dégg naa la maam nga ne Touba bu la kenn tiitaréer lu ñaaw ana jël sa kër màggal sëñ Touba màggal li ni màggal mais yéenay woo site internet yi naan leen ñëw leen sama kër pour ñuy gis berne yi pour ñuy gis li ni dugal pour ñuy gis ne Mame Ndiaye toj na réew mi wala boog toj na Touba mënu leen faa defante ba toj ko. Touba benn star la am muy Serigne Touba ki ko fi wuutu mooy Serigne Mountakha kenn munta doon Serigne Mountakha star ba gën a doon star Serigne Mountakha benn star moo am Touba muy Serigne Touba mi ni màggal jeex na keneen du fa star loo fa mën a jaay am na ñu la ko ëppale ndax Touba murid yee gën a dof fuuf boo tegee 1 milliard ñoom dañ ciy teg lu mat 40 yaa ngi dégg kon kenn munta jaay Touba loo xamante si nii mën na saf nit kon seen defante yi ngeen di defante na yem Dakar ngeen bañ koo yóbbu Touba beneen bi ci tegu mooy maam yow amoo conseil gis naa la nga génne ay valise or sama or yaa ngi nii bii laay takk lii bii laay sol àdduna du kër ñaaxarañ lo papa ji génn na àdduna yàlla na ko yàlla xaare àjjana te yeexeñu mais tey ku ko xool tey xam ne xaalis mën na lépp mais am na lu mu mënul tey jii buñ ko tàggu woon wala bokk ñu ne ko xaalis mooy indiwaat sa papa kon tey papam du dem kon ñëwaat na bu yàgg kon xaalis am na lu mu mënul nekk leen ay nit seen defante bii na yem Dakar Touba bu mu fa dem jërë ngeen jëf